هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآية أمنا بينن كمتان لهم بوب جهال نالين بوي تكتلي أيوة كاتنو بروم تبارك وتعالى مودينه الليل غوديغي نسلق دنانيو ديندé minhu ci moom annahaara bëccëg bi fa isa am telewum ñoom muslimuuna way dugg leen ci lëndëm da ngay nekk ci bëccëg jamono di dox ba mu yàgg bëccëg bi jàll guddi gi ñëw dugg si nga dugg ci lëndëm naka noonu lëndëm gi ngay dem di dem ba mu yàgg lëndëm gi jeex maanaam guddi gi jeex bëccëg bi ñëw nga nekkaat ci leer benn bi la wax ñu déggee ci beneen bi parce que ni ñuy guddi gi ni ñuy jëlee ci moom ni ñuy follee ci moom bëccëg bi noonu la ñuy jëlee ci moom guddi gi waaw ko defee baatu nas laqu li muy tekki mooy fees salaqa fees comme gàtt bi ni ngay dindee der bi loolu mooy tudd salaqa bu ko defee dafa mel ni guddi gi bëccëg bi moo nekkoon der bi ko muur nga fees ko guddi gi feeñ guddi gi hit mooy der bi muur bëccëg boo ko dindee bëccëg ñëw comme ni nga xam ne gàtt bi boo koy fees boo dindee der bi yàpp bi ngay jënoon loolu tax yàlla sa jëfandikoo baatu nasluq ay wasamsu jant bi mu ci kéemtaan yi la tajiri day daw li mustaqarin ba cib saxuwaay laha bopp ñeexal na ko te mooy yowmal qiyam waaw jant bi ba ko yàlla sàkkee ba suñ jonni tey ji mu ngi daw waaye nag xam na mustaqar boo xam ne bu fa àggee rek taxaw mooy terminisme te loolu mu ngay amee ci yowmal qiyam saalika loolu nag taqdirul xasiisi mooy nattaleeg aji tedd ji al alimi kay aji xam mooy palaamu yàlla noonu la planifié système solaire bi noonu la ko planifié jant bi du taxaw lu dul mu àgg ca terme boobu bu fa àggee dana taxaw jant bi fi ko yàlla placé mooy orbite bi du gën a kowe du gën a suufe bu gënoon a suufe rek suuf lakk ak lu fi nekk waaye bu gënoon a kowe suuf glacé ak lu fi nekk daf ko def ci hauteur boo xam ne mooy hauteur bi arrangé waa suuf mooy hauteur bi arrangé gàncax geeg ndox meeg lépp mais bu gënoon a kowe rek suuf congelé bu wàccoon suuf lakk ak lu fi nekk waaw salika taqdirul azizil alim loolu mooy planification yàlla ci système solaire am bi wax ba yàgg na moo tax damay wax ne ñun damay wax ba léegi ne dégguñu alxuraan suñu téere bi waaw ba léegi dégguñu dañuy jéem rek parce que des fois dañuy toog tubaab yi def seen gëstu ba génnee benn secret ñu toog a topp seen kaw doog a dem suñu téere di gëstu ne suñu téere wax na ko lu tax waxuñ ko woon avant comme di ko génnee mais dañuy bàyyi ñu bañ gëstu ba génnee ñun ñu doog a wax loolu di jéem a seet nag ban aayaa ko wax fekk ñun ñoo waroon a njëkk ci loolu étudier alquran waaw dafa am benn exemple bu yàlla joxe ci suratu baqara ma ba'udatan fa ma fawqaha yàlla daf doon joxe exemple ne yàlla amul kersa ci buy joxe exemple mu joxe ko ci yoo fama fawqaha
parce que gaa ñi dañuy wax naan yàlla di joxe exemple ay weñ yu xeebu yooyu weñ mu ci joxe exemple yow mu ci joxe exemple ay xorondom façon yu mel noonu yàlla ne moom amul kersa ci joxe exemple ci yoo waaye li ma bëgg a wax foofu mooy baatu fama fawqaha boroom xam-xam njëkk yépp dañ doon wax ne ba lu ko gën a kawe yoo bu ko defee lu gën a kawe yoo nag amul àpp yàlla mën na jox exemple ci yoo comme mën na jox exemple ci xar mën na jox exemple ci béy mën na jox parce que yooyu ñoo gën a kawe yoo waaye jamono dem na bay yëg ne ndeke yoo lu muy tuuti bu fekkee da nga jël microscope nga xool yoo dafa am yeneen animaux y a des animaux yoo xam ne ñoo gën a tuuti yoo ñu ngi ci kaw yoo mooy fama fawqa waaw kon ba li nekk ci kaw yoo bi lu nga xam ne moo gën a tuuti yoo bi te yooyu day nekk lu bare te yoo boobu boo gisee gis nga buy muucu deret ji loolu muy muucoo deret ji bu koy bala mu koy jam dafa am benn jumtukaay boo xam ne mu ngi ci bët yi ci lay sondee ndax deret ji arrangé na ko wala deret ji parce que li muy màccee deret ji noonu dafa sew de trop am na deret yoo xam ne bu ci duggee rek da koy fatt day fatt tiwo boobu képp ku am deret bu mel noonu yow bi du la màtt parce que bu jëlee deret ji rek mu fatt trompe boobu du la laal te loolu mu ngi ànd ak moom naka noonu bu ñëwee bu lay màtt da koy anesthésier doo sentir méttit wi fi ngay sentir méttit wi naaw na moo tax boo dóoree rek doo ko fa fekk waaw kéemtaan yu bare moo nekk ci yow te boroom xam-xam yi ñu ngi koy gis léegi yàlla joxe exemple ci yow inna laa laa yastati an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha góor bi moo lay matt góor bi moo lay matt nga yëg mu lay matt nga yëg ko bu jigéen moo lay matt doo ko yëg te moo yëg moo lay jox feebar moo lay jox feebar mooy anophèle bu jigéen anophèle yooyu sukuraat bu yàgg te ñu dañuy wax mooy comme anophèle boobu dafa am système anesthésique bi nga xam ne moo lay màtt te doo ko yëg lay anesthésier dafa am système thermique mooy xool nga xam sa yaram am na température boo xam moo koy arrangé dafa am système liquéfaction maanaam su muccoo deret bi ci biir dafa am ay organes yoo xam ne ñooy tax ba deret bi nekk liquide ba du ko sonn kon yàlla buy joxe exemple ci yow yaa xeeb yow waaye yow kéemtaan yu bëree ci nekk waaw kéemtaan yu bëree ci nekk kon salika taqdirul azizil alim wa nattale nañ alxamara weer wi xadar naahu nattale nañ ko nga koy tekkee nattale nañ ko manasila ay wàccuwaay xatta aada ba mu dellu kal urjuni niki bantu tàndarma alqadimi bu màggat mooy caru tàndarma bu màggat bu la neexee nga ne pampalang salm salm dañ xam pampalang weer wi ci ay manzil lay dugg di génn manzil yooyu ñaar fukk la ak juróom-ñett mooy almanazil yooyu yàlla di wax bu teroo da ngay gis mu def benn nii mel ni bantu tàndarma bi mooy car boobu noonu su demee ba màggat buy màggat da ngay gis muy ondulé dafay dëng bu màggatee du jub buy wow da ngay gis muy dëng dëng boobu muy dëng nag moom la yàlla di comparer ak weer wi dëng boobu mu dëng noonu waaw mooy kal urjoonil qadim bu weer wi teroo ni muy toll noonu suur boobu chaque jour dana yokk demi-septième weer chaque jour bu amee 7 jours
da ngay gis ne weer wi soo ko xaajoon ñeenti xaaj benn xaaj bi moo toll noonu su ca tegaatee 7 jours muy 14e jour bi di 15e guddi bi ci la weer wi di doog a mat moo tax weer wi benn guddi képp lay complet li jiitu guddi googu matut la ca topp du mat li jiitu guddi googu day yokk wax naa leen mu ngi yokk demi-septième maanaam weer wi ni mu toll 7 jours dana yokk un demi-septième loolu su ko defee 14 jours day complet mu nekk benn guddi boobu su wàññeeku su suba sax day wàññeeku buy wàññeeku mu ngi wàññeeku demi-septième nam doon yokku noonu lay wàññeeku bu ñu demee ba ca 28 ba foofu lay jeexee ñu ne weer wi xëy na day làqu su fekkee weer wi ñaar fukki fan la ak juróom-ñeent benn fan lay làqu génnaat su fekkee fanweeri fan la dana nëbbu ñaari fan génnaat noonu la weer dox ci biir manzil yi noonu wal qamara qadarnaahu manazila hatta aada ba mu dellu kal urjani mel ni bantu tàndarma alqadimi bay aji màggat maanaam bu wow la samsu déet jant bi yambaqi di jaadu la xañeel ko an tudrika mu jot alqamara weer wi wala laylu déet guddi gi saabiqu nahaari da aji jiitu bëccëg bi waaw jant bi du jot weer wi wax naa fi démb ne weer wi moo gën a gaaw jant bi kon weer wi mooy jot jant bi ñëwaat jotaat ko mais jant bi moom mënul jot weer wi li jant bi di wër xat weer waa ngi koy wër 1 mois jant bi orbite boobu mu nekk bu ko wëree benn yoon weer wër na ko 12 fois loolu benn déggin la waaye it léeg-léeg li ñuy wax naan xusuuf mooy muuru jant bi des fois daje bi ñuy daje wala tolloo bi ñuy tolloo éclipse bi loolu du tekki ne jant bi dafa jot weer wi loolu beneen séance la waaw bokk la li alxuraan di wax fii guddi du jiitu bëccëg bokkul ak li ñuy wax ne fan bi guddee jiitu li aaya bi di wax ak loolu bokkuñu xam nga guddi gi paase mooy guddik alxames bëccëg bii ñu nekk mooy bëccëgu alxames guddi gii di ñëw guddik àjjuma la yaa ngi dégg loolu du tekki naan guddi gi moo jiitu guddi jiitu na bëccëg te alxuraan daf ne guddi du jiitu bëccëg alxuraan li muy wax mooy heure bii ñu toll ñu ngi ci 3 heures moins ci bëccëg mënul nekk guddi maanaam guddi du ñëw mukk lu jiitu heure bi mu doon ñëw wala boog ñu ne bëccëg a war a ñëw léegi parce que guddi gi mooy jàpp bëccëg guddi continuer du jël place su guddi mooy loolu mooy guddi du jiitu bëccëg parce que fii ñu toll bëccëg mënul ñëw il faut guddi bëccëg bi jeex tàkk guddi doo ko ñëw bëccëg it du jiitu guddi loolu la alxuraan di dàq te loolu ni muy doxee la li jant bi doxee ci la dépendre waaye nag pour ne guddi fan bi guddi gi moo jiitu bëccëg bi ma ne bokkul ak lii muy wax parce que guddi gi passé guddi alxamis la guddi gi di ñëw guddi àjjuma la wa kullun képp muy jant bi ak weer wi yasbahu na ñu ngi féey fi fëlëkin ci benn ngunu mooy benn orbite boo xoolee baat yi alquran di utiliser baatu sabaxa gis nga jant bi fi muy daw ni muy dawee ak weer wi ni muy dawee dafa mel ni ku ne ci ndox di fee waaw noonu la jant bi mel fi mu nekk weer wi it noonu la mel fi mu nekk moo tax yàlla baatu sabaxa la jëfandikoo aywa foofu am na benn waxin bu fi alquran wax boo xam ne bu jëfe la ci arab mooy li ñu tuddee inikaas mooy wax joo xam ne boo ko déparé nii ba ca fin ba lam lay jox
boo ko déparé ca fin ba jëm fa nga tàmbaloon loolu lay joxaat no wax ji noo ko tàmbalee rek mu dem wax bu jëfee la ci arab mais alquran fii kullun fii falakin déparé ca falakin nga déparé ca kaaf ba dem ca lam ba mu jox la kullun nga jël faa gi ci falakin boole ko yaay bi ci fii mu jox la fii nga jël faa gi ak lam bi ak kaaf bi mu jox la falakin kullun fii falakin noo ko déparé rek kullun fii falakin la lay jox yéen a ngi koy seetlu wala xamoo ko ne li may wax comprendre leen boo ko inversé même la lay joxal kullun fii falakin départ ci fii falakin ca kaaf ba nga ñëw ci kullun daf laa joxal kullun fii falakin mu ngi mel ni nga jël baatu maatam boo ko inversé maatam la lay joxal jëlal baatu omo boo ko inversé omo la lay joxal O-M-O maatam E-M-T-A-M soo rek la lay joxal loolu mooy in'ikas alquran waxee na ko fii kullun fii falakin lu jafe la li ñu déggee ci aay yi mooy yàlla dafay saxal ay tegtal yu dëggu ak i lay yu leer naññi di wane ne dekki lu mën a nekk la d'ailleurs sax nag lu war la danañ dégg ci aaya bi alquran di tudd ay mbir ci wàllu fëlëg wala astrologie yoo xam ne nit ñi xamuñ ko xoon ba suñ jonni tey jii lu tuuti lañ ci xam ba suñ jonni tey jii lu tuuti lañ ci xam wa aayatun am na kéemtaan lahum boobu ñeexal na leen yàlla indi beneen kéemtaan moo dina annaa naka ñun yàlla xamal naa sëf nañu suriyatuhum seeni sët ak seeni doom fil fulki ca gaal ga almashhuni bala buñ feesal waaw te mu ca na mu gaalu yonent yàlla nuuhum wa xalaq naa ñu bind lahum ñeexal leen min mislihi lu mel ni gaal ga maa yarkaboona lu ñuy war wala wa xalaq naa bind nañ lahum ñeexal leen maa yarkaboona lu ñuy war min mislihi ci lu mel ni gaal ga ci géej gi lii ci jéeri ji waxoon naa fi ne baatu fulku ci langu arab dana nekk jamu dana nekk mufrad bu dee mufrad dañ koy def musakkar bu dee jamu nag mën na nekk musakkar mën na nekk mu anas waaw boo gisee mu ne wal fulku tajri rek xamal ne jamu la mais fii def ne fil fulkil mashhuni kon benn gaal la parce que bu nekkoon jamu mashhunati lay wax parce que bokkul jam'in mu annasu waaye comme nee na mashhun da ngay xam ne gaal gi genn la te gaal bi mooy gaal ak yonent yàlla nuu kon benn gaal la ci bindkat yu njëkk yi buñ daan tafsir aaya bi ñu ne yàlla bindal nañu gaal ci biir géej gi bindal ñu lu toll ni gaal ci jéeri ji booba gëlëm lañ daan wax ñu ne gaal pour géej gi gëlëm pour jéeri ji waaye bu dee suñ jamono ji lu mel ni bato ci biir géej gi doo ko comparer mukk ak gëlëm ci jéeri ji waaye da ngay xam lu mel ni saxaar bi sëf bagage yi ne ci jéeri ji lan la mën a sëf ci bagage loolu lañ mën a comparer ak bateau bi ci biir géej gi mais du gëlëm te yàlla bi muy wax lii booba bateau amut aywa saxaar amut kon gannaaw gi la am wa inna sa bu ñu neexoon nuxriquhum ñu labal leen te biñ nekkee ci biir géej gi bu ñu neexoon ñu labal leen te bu ñu leen doon labal fala siriqa déet aji xettili lahum ñeexal leen waaw amul kenn ku leen mën a xett ci loolu wala hum den ñoom it yun xasuuna ñu mën leen a musal
ila rahmatan dara yërmande mina bu tukkee ci ñun wa mataaxan ak bànneex ila hiinin ba ci jamono ndare nag yàlla xéewal leen xam ne ñii seen dund jeexagul seen gàpp jeexagul yàlla musal leen ca gaal ga wala ca bato ca lab ga ñu génnaat dundat ab diir ba seen gàpp jot ñu doon di fi jóge wa isaa qiila lam waxeef na lahum ñeela na leen ittaqoo ragal leen maa bayna aydikum li ci seen diggan li ci seen kanam wa maa xalfakum ak li ci seen gannaaw la'allakum ndax yan turhamuuna ñu yërëm leen saa yi leen ma see wax loolu wa maa ta'tiim mosu leen a ñëwal min ayati benn kéemtaan min ayati rabbihim ci kéemtaanu seen borom ilaa kaanu lu dul nekk nañ mu'ridiina di woy dëddu anhaa walis kéemtaan yooyu saa yu leen kéemtaan mosee ñëwal dañ koy dumóoyu danañ déggee ci aaya yi leeral mbaaxu yàlla ci nit ñi ci musal gi musal sëti yonent yàlla nuu te gannaaw nu ñi fi fàqi ko yépp ñu nga fàqi ko ca ñooña moo tax ñu tuddee nuuhu Abu Basar Assaani waaw maanaam ñun ñi ñu ngi fàqee ko ci ñu muccee ca gaalu yonent yàlla nu ci lañ fàqee ko dinañ dégg ci aay bi xaar bu yàlla di xaar ay jaamam ak sàmm bu mu leen di sàmm waaye bu leen seetaanu ñoom ñëpp ñu alko danañ dégg ci aaya bi yàlla di leeral kéeféeri Quraysh si nuur gu ñu nuuroon ci weddi yàlla ak nuur gu ñu nuuroon ci wuuteeg yàlla aaya bi di ñëw dañu wax ne ku mel ni Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da daan lexal miskin yi ak ñu ñàkk ñi di leen dimbale mu wax nag ku mel ni Ubay ibnu Xalaf om yàlla def na xamoon na mu won ko ne ko dimbaleel ñi nga xam ne dañoo néew doole mu ne ko xanaa yàlla mënut leen a war sagal waaw comme ni mu jox ñeneen ñi yow koo xam ne yàlla daf koo xañ yow mën nga koo jox te bu neexoon yàlla mu jox ko ba noppi joxut ko yow nga ne danga koy jox yow bu neexoon yàlla mu jox ko ba noppi te joxut ko yow nga ne danga koy jox Abubakar ne ko yàlla dafa jox kii xalal ne ko dimbaleel kii ñàkk te sant ma ci defal gi ma la defal xañ kii alal ba noppi ne ko muñal boole ko ki xam waaye yàlla bu ko neexoon ñépp mu jox leen ñu xam waaye bu baax dund bi dootul dox dund bi dootul dox waaye damay faral di wax ne su fekkul ñépp a xam boo jëndee saakoob ceeb ca boutique ba ku la koy yenu ndax ka la koy yenul xaalis nga koy fay te yor na ko comme yow du la koy yenul ba yaa ko yenn sa bopp commerçant bii def commerce bu wàccee conteneur ku koy wàcceel boo bëggee tabax sa kër kan moo la koy tabaxal parce que ki la koy war a tabax xaalis nga koy fay te ëppale woo kon pour dund bi dox yàlla dafay jox ñii xañ ñii li mu la jox xañ ko kee mu jox ko leneen xañ nga ko yow amaana am nga xaalis mais mënoo tabax nga gis kii mu mën a tabax moom ca xam-xamam boobu la lay liggéeyal yow nga jox ko ci sa xaalis bi nga dem mu dem moo tax kenn ku nekk mbindaan nga ci sa morom waaw kenn ku ne mbindaan nga sa morom boo ko xamee boo ko xamul annaasu binnaasi min badwin wa min xadarin baadun li baadin wa in lam yasxabu qadamu nahnu qasamna baynahum maishatum fi l ayati dunia wa rafana baadum fawqa baadin darajatin li yattaxisa baaduhum baadan suxriya wa rahmatu rabbika xayru mimma yajmaun إن هذا القرآن يهدي
للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا